asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokki Line Djibril TV ñu ngi leen di nuyu xam naa ñu ngi jàkkaarloog seen ndey soxna Ndeye Fatou Diop macha allah am question yu ñu ko bëggoon a laaj rek incha allah yii nag day jëm ci wàllu laab mooy taxaara léegi ñu jëm ci wàllu jàpp maanaam bu fekkonte ne njàpp moom nan la ñuy jàppee. macha allah mën nga ñu ñëwaat ci ndox mi. Serigne ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la ziyaare di la ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaan yàlla gën a yokk seen bi te gën koo avancé mu gën a jëm ci kanam a kanam ba fépp fu diine li sax yeggu woon nag yàlla na fa yegg incha allah. waaw jàpp moom comme niñ ko xamee wala ñuy wax jàpp il faut ñu wax li nit ki di jàppe ba pare d'abord ndax balaa ñu ni jàpp il faut ñu wax nit ki ndox yi muy jàppe ba pare xeeti ndox nag mu am ñetti xeeti ndox yoo xamante ni moom moo am ñu koy wax aqsaamu miyaa mooy almaa u taxuur almaa u taahir almaa u najis almaa u taxuur mooy lan mooy ndox moo xamante ni laab na ba pare mën naa laaba laate mooy ndox moo xamante ni mën nañ cee sangu farata mën cee jàpp mën cee togg mën cee naan mën cee fóot suñu yére mën cee dindi suñu sobe loolu moo nekk almaa ut taxuur mooy ndox mi nga xamante ni dañ ciy def suñuy ibaadaat waaye non seulement ñu defaale ci suñuy aadaat loolu mooy ndox bu njëkk bi ndox bi ci topp mooy almaa ut taahir maa ut taahir muñ ko waxee mooy ndox bi nga xamante ni laab na ci togg laab na ci naan laab na ci dindi tilim waaye laabul ci dindi sobe laabul ci jàpp laabul ci sangu farata loolu moo nekk almaa maanaam dana mën a togg taahir waaw dinañ ci mën a togg comme ndox bu niin mën nañ cee togg waaw ndox bu am parfum mën nañ cee fobeere ndox bu am soow mën nañ koo naan mais kenn mënu cee jàpp mooy ndox boo xamante ni dafa soppeeku mooy ndox boo xamante ni soppeeku na waaye di ko soppi lu laab la moom lañ ko tuddee almaa ut taahir mooy ndox boo xamante ni ndox bi jëmmi ndox bi na waaye nag li ko soppi lu laab la waa laab na waaye at ndox moo xam ne li ko soppi dafa laabut voilà munta laabalaate laab na waaye munta laabalaate kon mën nañ cee def suñuy aadaat waaye mënuñu cee def suñuy ibaadaat kon jaamu yàlla mënuñu ko cee def waaye nag suñu aada yi soxla mën nañ ko cee def loolu mooy almaa ut taahir ci topp mooy almaa ut najis mooy ndox boo xamante ni leen ci xam mooy tuur rek laabu munta laabalaate setul munta setalaate mënuñ cee raxas mënuñ cee toog mënuñ cee fóot mënuñ cee sangu mënuñu cee jàpp mënuñu koo naan ndox boobu tuur rek lañ ci xam loolu mooy almaa ut najis mooy ndox boo xamante ni soppiku na waaye li ko soppi sobe la kon ñetti ndox yooyu moo am léegi nag mu des ba ndox lañ war a jàppoo kon almaa ut taxuur lañ war a jàppoo mooy ndox bi nga xamante ni laab na ba pare mën naa laabalaati bu ñëwee ci jàpp naka la ñuy jàppoo mooy dañuy yéene jiitu ci jàpp mooy dañuy yéene te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne innamal a'maalu binniyaati jëf yëpp mu ngi tënku ci yéene kon jëf bu amul yéene baaxul dangay fas ci sa yéene ñu man mii kat fas na ay yéene jàpp nga fas ko ci sa xol waaye nag jërul sax tudd ci làmmiñ mais nga am yéene jug jàpp pour julli ginnaaw bu yéene jàllee ba pare nga wax bismillah raxas say loxo ñetti woon ba ci tikki jara bi soo paree nga gallax ndiku ñetti woon dugal ndox mi ci sa bakken ñetti woon génnee waat ko boo paree nga raxas sa kanam ñetti woon booy raxas sa kanam na nga bàyyi waale xel sa yii yëpp nga raxasaale ko ba mu set boo paree nga raxas sa loxo ba ci conco yi tamit buñ koy raxas ñu bàyyi waale xel ndax boo raxasee nii rek ci kaw fii du tooy kon soo raxasee nii ba pare danga war a bank loxo bi nga def nii ndax conco bi tooy ci la bokk waaw ndax lii yëpp ci farata bi la moom comme nga raxas sa ñaari loxo ba ci conco yi soo paree nga masa bopp benn yoon masa sa nopp benn yoon daal di raxas sa ñaari tànk ba ci dojor yi bu ko defee njàpp mi daal di mat incha allah. waaw beneen question bi mooy ku wax njàpp mooy menn laab mi waaye meneen laab mi sangu lay aajowoo mooy jigéen goo xam ne dafa gis baax wala nga
ànd ak sa borom kër wala di tëdd guddi nga gént dara wala bu dee góor tamit idem yooyu ñooy waral laab ñooy waral sangu léegi sangu moomu maanaam nan la ñuy sangoo farat jërëjëf wala sangu laab nan lañ koy defee jërëjëf Serigne incha allah buñ ne sangu farat itam ba tey comme niñ defoon ci jàpp lépp loo gis rek am na lu koy waral Serigne xam naa tudd na ko sax mooy ni balaa ñuy sangu farata dafa am lu tax ñuy sangu farata comme jigéen ñi nga xamante ni dafa gis règle ba règle am dang moo xam ñeenti fan la wala ñetti fan la wala juróom-benni fan la ça dépend ci jigéen ñi dañ cee wuute foofu bu deretam jeexee dafa war a dem mu dem sangu ji wala ki nga xamante ni dafa wasin wasin nag fi ko borom xam-xam yi tënk li gën a wér ci li borom xam-xam yi tënk mooy ni 40 jours lay am bu passé 40 jours la ca des dañ koy jàppe damul isti xaada wala damul fasaad moom lañ koy jàppe dañuy jàppe ni loolu nekkatul dara waaye li nga xamante ni waaw te feebar lañ koy jàppe waaye li nga xamante ni moo nekk nattuwaayu charia mais balaasu charia buñ ko doon peese boobu dañuy gis ni 40 jours daal li ëpp ci borom xam-xam li gën a wér ci borom xam-xam yi nee nañ foofu la dereti jigéen ñi wasin di yam kon jigéen boo xam ne am nga doom ba ak si foofu bu jotee da ngay dem nga sangu farata nga julli beneen bi ci des mooy ni ki nga xamante ni dafa majeur mooy góor gi nga xamante ni day soog a majeur souvent yooyu daf koy dikkal muy gént di jaxasoo ak jigéen bokk yeewoo dafa war a sangu ji farata dara génnee ci moom dafa war a sangu ji farata ak ki nga xamante ni tam dafa ànd ak borom këram su paree ci loolu moo xam man yu génn wala man yu génn kooku day dem mu dem sangu ji farata jëm muy jaxasoo ji rek day waral sangu jaxasoo naam bu dara génn bu dara génn dañoo war a sangu dañoo war a sangu farata ndax jëm muy jaxasoo gi rek day waral sangu farata kon yooyu moo nekkoon ci nga xamante ni su gaaree nit ki dafay waral sangu farata léegi nag sangu farata moomu naka lañ koy defe ok léegi bi ci jiitu mooy da ngay xubbeeku lan mooy xubbeeku da ngay commencé ci sa biir ba ci sa bëti oom nga raxas foofu yëpp ba mu set bépp place bu fa nekk nga raxas ko ba mu set booy raxas na raxas gi day ànd ak doom mu ndax soba bi mën a deñ ci topp ba paree nga ñëw jàpp benn soo paree nga tànk ndox nga sëgg nii nga sotti ci sa bopp ñetti yoon booy sotti ndox mi nag dangay xàlli waale karaw yi ndax ndox mi mën a dugg bu baax ndax dangay gis ñoo xamante ni xañ na seeni létt day fatt wala seen karaw dafa bari il faut da ngay dugal sa loxo ci biir ci diggante karaw yi nga bu dee mees da nga koy def noonu bu dee mees boo ko defee noonu mu yàqu bu dee mees nag jëm bi yokk karaw gi rek borom yenenti salaa salaam da ko tere ndax la laana laaw alwaasira tawal mustawsira yàlla rëbb nag yoo xamante ni day létt mees ak kay léttal bon nga xamante ni dafay léttu mees loolu rek dañ koo njëkk a tere waaye su léttoo mees sangu boobu du mën a egg kon da firi mees yi ba pare sangu boobu soog a mën a egg kon nag man tiit naa wala yéemu naa mees moom mënu koo masaa noonu rek fekkee sangu farata ci ki nga xamante ni dafay yokk garam ba pare mu ni day bëgg a sangu farata muy ko àgg daal kon déedéet du àgg te loolu bokk ci suñu dund yàlla na tooñu ko kon nag yokkum karaw moom daal ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax xam ni boo sangoo farata tooyul soo jàppoo tooyul kon ñu ko war a bàyyi moo nekk li nga xamante ni mooy li war duñ wax sax li gën waaye loolu moo war suñ paree foofu boo raxasee boppi noonu ba mu tooy nga commencé ci sa côté kàddu gi tuuti kàddu gi suufee na de waaw commencé ci sa côté ndeyjoor nga raxas lépp ba mu wàcc soo paree nga tànk ndox mi booy raxas nopp yi doo ko ci sol nii déedéet mais da ngay def nii nga def nii raxas dugal sa baaraam dindi fi defaat nii raxas soo paree tam nga defaat noonu ci côté ndeyjoor bi ba mu set léegi nag booy sanguwaaye da ngay bàyyi ruq yi nga xamante ni moom moo nekk ci yow lu mel ni suuf weeni boo sottee noonu rek ndox mi da koy romb du ko laal kon da nga koy yëkkati nga raxasaale foofu ba mu set sa loxo yi tam ci suufu boktaan itam boo sottee noonu rek du set kon da nga yëkkati foofu tamit nga bombaale noonu ba mu set kon raxas nga côté ndeyjoor bi ba mu set raxasaat côté càmmoñ ba mu set ak nopp yeeg yi sew-sewaan yi nekk foofu yëpp nga raxas ko ba mu set léegi nag soo paree nga tànkaat ndox nga sotti ci yaram bi yëpp bu wàcc sanguñ farata mi daal di jeex
ñu bañ di fàtte lii roq-roq loos yi lem-lem yi xam nga bu ma defee nii rek ma sotti ndox bi du jàll mais su ma defee nii ma bomb ndox mi day egg kon ñu bàyyi xel ci détail yooyu bu baax a baax ndax mooy tax sangu bi mat sangum farata moom nekkul loo xamante ne lu jafe la lu nit mënta man déedéet dëgg yàlla diine lislaam comme ni ma ko waxee woon rek lépp a yomb diine solution la diine yombal la du amul benn jafe-jafe daal macha allah kon ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax macha allah kon daal mën nañu wax ne daal loolu daal bu ko nit ki defee mën nañu wax ne bu ko nit ki defee dañuy wax ne sangoom mooy sangu bi daal mat na waaw ñu bàyyi xel rek ci ruq-ruqaan yëpp ñuy fexe fépp ji tooy ndax dañ ku newoon foo xamante jamono yi masoon de ku newoon ci dëkk àll yi nekk foo xam ne dafa am ab déeg wala nga nekk sax yenn dëkk yi nga xam dafa am géej ndax boo amee yéene rek dugg génn rek loolu mën naan ko jàpp ne sa jana ba wàcc na wala déet waaw foofu tam borom xam-xam yi lu demee ni ki ab déeg nee nañ da ngay yéene boo du yéenee ba dugg ci biir nga fexe sa yaram bi yëpp tooy sa sangu farata mat na borom xam-xam yi am nañu boobaa daal ba ci yéenee dugg ci biir géej gi waaw dugg ba ñëw sa yaram bi feeñ rek sa yaram bi tooy waaw nga fexe sa yaram bi boobaa jana bi wàcc na la waaw am na borom xam-xam yoo gis lool ni mën naa nekk macha allah ñëwaat ci beneen tomb rek muy wàllu muuraay gi comme ni ñu ko waxee ndax muuraay moom dafa am solo lool ci jigéen ndax dama leen di faral di wax ne jigéen gu dul muur pour mu julli ku baax day jafe ndax mbir mi da ngay bàyyi ba waxtu julli jot rek nga jël sag muuraay ñëw muur rek daal di julli boo ko defee da nga bàyyi yooyu nga xamante ni maanaam mooy fi war a kii léegi tey xam naa loolu xam naa soññee xam ab question la toll la ñu def maanaam jëmmi muuraay googu tey bëggoon nañ nga ñëwal na ji ak jigéen ñi tey bi nan la war a sàmmoon teg ak muuraayam ba ak julleem baax ndax it di sonn di julli ay ñoo xam sàll dañuy bëgg julli waxtu julli mu jot dañuy julli waxtu julli mu jot dañuy julli mais problème bi mooy li nga wax nii dañu am luñ bàyyi loo xamante ni saa buñ ko defee mooy war na seen julli yu baax ndax yooyu mën nga ñu cee ñëwal waaw ñu jërëjëf sëriñ incha allah ñu gis ni julli dafa am yum aajo waxoon nañ ko mooy muur sa yaram ndax yaakaar naa nit ki di sonn ci dara te doo ci am fay borom bi ak julli da koy moytu julli entraînement niñ koy waxee julli di entraînement nit da koy ab julli da koy war a moytu ndax lay tax a julli yi mat moom nga bàyyi mu nekk muuraay ndax muuraay borom bi subhanahu wa taala daf ko santaane ci alquran nekkul day naar wala day neex nit ki mu def ko déedéet dalil la boo xamante ne borom bi subhanahu wa taala daf ko indi ci alquran ci sootul ahzab sootul nuur tamit mu ñëwaat ci kon dañuy gis ni tam lépp loo xamante ni borom bi daf koy tudd rek lu am importance la ndax tudd na ko ñaari yoon ci biir alquran tudd na ko sootul nuur nga la fàttali aay bi dek sootul ahzab waaw mu wax ni yaa ayyuhan nabiyyu ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana Allaahu ghafuuran rahiiman koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa soxna yi ak sa doom yi ak jigéeni jullit ñi ñuy muur seen yaram kon dañuy gis ni loolu farata la lu tax zaalika adnaa an yu'rafna loolu moo gën a néew ci li ñuy identité jullit ak kutu jullit ndax tey ji boo gisee maanaam dafa mel ne dafa wax ne loolu moo tax ñu mën leen a xàmmee mooy tax ñu leen xàmmee ak ñeneen ñi ndax tey nit loolu ki moom kon doy na waar bi maanaam kon muuraay kon dafa mel ne identification ñu jàngale aay bi kon mooy jigéenu ko firi la mooy tax ñu mën laa identifier ne yow mi ab jullit nga ak jullit nga loolu la wax macha allah ak jigéenu jullit nga parce que tey nit su muuroo ni ko lislaam santaane foo gis doo naatal de ndax kii jullit la wala du jullit kon zaalika adnaa kon daal li benn mbokk doon wax mu ne boo daje woon ak fii ab jigéen bu muuru mënoo waat ne ab jullit la te saa boo gisee jigéen bu muuru donte ci télé bi nga gis xamoo ko sax wala mu nekk ab tubaab sax da nga mën a waat ni ki jullit la baadu kon loolu mooy zaalika adnaa an yu'rafna waa loolu moo gën a néew ci liñ leen i aywa ñu leen di xam waaye li ci gën a neex na falaa yu'zayna kenn du leen mën a lor lool kon muuraay protège la muuraay kaaraange la kon daal ñaara ngi ci benn bi mooy dañ lay sa identifier la maanaam mi nga xam ne sénégalais bu nekk dafa am carte d'identité
nga xam ne bu génn ñu xam ne kii Sénégal ak fu man dem ci àdduna bi wallaahi waaye dafa am beneen bi ci nekk mooy tax duñ leen lor duñ leen mën a rok jigéen ñaare lor ko dafa yomb ndax néew doole gi ay yoorab na fa laayu zayn moo tax ndeysaan sama oustaz bi nga xamante ni moo ma dalal jàng oustaz Jaxate maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla bu baax a baax wér gu yaram ak gudd fan macha allah daf ko woy mu ni nu ko woyet sax auzu billahi mina shaytaani rajim daf ko woy bu am solo mu ni Qur'an ñëw jël sa mesure dogal la lii di complète soo ko selee ñu respect la foo génn yow sa taar di mat soo ko solul ñàkk nga sa taar di dox di teen tey gees ku bon ko góor ko naa la ngir na am ak yow rendi dafa mel ni aaya bi lay firi kon ki nga xamante ni dafa muur day am prothèse boo xamante ni tey képp ku ñàkk fayda du la romb la rombee nga muur ni nga war a muuroo du la ni pis de kon fa laa yu zey na ñëw na tey boo duggee ci oto respect biñ lay jox dañ naa la soxna si kaay toog fii kon fa laa yu zey na kenn du la mën a rot bal sax dañ lay teg ci kaw waxaani jàngal ma lii di ñaari saar ahzab ak sóoratu nuur ndeysaan noonu la ko woy woon ci woy olofal yal na yàlla sàmm ko bu baax a baax te aar ko macha allah kon ñu gis ni muuraay daal liñ ci mën a tënk mooy ni faratay jigéenu jullit la du aaday naar waaye du bu la neexee def bu la neexee bàyyi déedéet farata la comme ni nga xamante ni julli noonu la doone farata ci yow noonu la muuraay doone farata la ci jigéenu jullit incha allah